Seigne Abdou xana xamone ñet yi kenn ci ñun rek wala ku ci nekk ci ñun warna ko bayyi xel bu baaxa baaxa baax bo saxé ci yene aw yiw kula mëna bañ dina la sop bo saxé ci waxu yiw kula mëna ngañ dina la mujjé tag bo saxé ci jëf aw yiw kula mujjé toroxal dina la mujjé téral kon nak Seigne Abdou waxu yiw dal luko way jëndé jarnako kon nan ci bayyi xel bu baaxa baax.